muqaddamatun li luñu jital la muqaddamatun ji moy li moy buntu téré bi manam bala nga tambali téré bi deug deug dal li moy jël ben gi am lu la ci denk bala tambali deug deug ya ayyuha sibyanu yeen ndaw ñi la tashtaghilu bu len soxla wo len hanil huda lu jub washtaghilu na ngeen soxla wo bil hulumi ci xam xam ya gone yi ba nga leen denk bu leen am yitte ci lu may rek jub aw ci yoon wa ndax jub rek mu amul jël ben te amul muj jub nak bala nga ko man da ngay amu xamé motax mu ne na ngeen yitte wo xéet xam xami l'islam yi bu baaxa baax ndax ngeen mëna xam lan moy jub ba man ko top ndax lu xamul rek top ko da lay jafé fashtahilu na ngeen soxla wo bil hifzi ci wattu alquran wat tilawati ak jang ga wajitani bo ta ngeen tet moy moytu majalis ash-shaqawati jataay taxé diga da ngeen farlu ci taxé mokal alquran te ben ko mokalé bañ ko bayyi diko jang ka jang ngir yalla diko jaamo yalla farlu ci xéeti xam xam yi itam lool te ñëkke xam xam diiné yi muy tawhid fiqh tasawuf da xam xam dafa yaatu te dundi gatt kon nga ñëkke la gëna yittel ba am ci yobal ba nopi nak dana ko wax ca téré ba ca top mi tasawuru shubban né bo noppé ci xam xam yi ba am ci yobal nga jall ci xam xam yi ci dess yi nga xamné mo lay tax mëna gëstu bu baax ci alquran ak hadith ak xam xam yi am njariñ mu ne nak te ngeen moytu bu baaxa baax jotaay taxé di moy bolim xéeti jotaay yi nga xamné bo fa toggé do fa yokko ci sa digënté ak sa borom dal xamal né jotaay la buy andi ak ñak taxé kon nak jotaay mel non yépp na ngeen ko moytu bu baaxa baax da ngeen fexé ba jotaay bu ngeen tok rek difa yokko njariñal aduna ak njariñal alakhirah wala zimu ta ngeen taqok man ko xamni la yasalu du dañ aabidan di aji jaamu li rabbihi ñal boromam qaidan tay aji womate ila hudahu jëm ci jubam nga neena andando mënta ñak kon na ngeen sét ko xamne da xam yoon wa aw ca ta bo ande ak mom mu la cey womat dila ci awale ku mel non dal na ngeen taqok mom te bu leen ko bayyi mukk mukk fa kullu man kep ko xamne badara dawantuna waqta sighari ci waxtu ndawé ila huda jëm ci jub istaraha kon mu noppulu waqtal kibari ci waxtu magé wa yana ko xamni ba nga dé ndaw nga farlu taxaw tém ci xam lu baax té sax ca su boba sey cër da ci laggi ba bo doone mag fekk sab xol min ko sey cër laggi ca su boba kon noppulu nga ba aljana waye nak ko xamne ne man gone rek la jëmu ta xam lu li am njub ak mbaax bayyi nak bay magum jëm ne leng bëggul batiku nak yar ca xolam ak ay cëram day jafé lool ba bu ko yalla dimbali wul lool rek dana son wa man tadaraka ku dabatal allasi la nga xamne qad faat nako moy raw nako minal lagha ci ak neen wa amarate mu dundal al awqat waqtiya bi tawbati ci tuubga an nasuhi ga aji sel wal iqbal ak jumluga ila ilahi jëm ci buru bi faasa kon mu tuufu ba nga ne faasa kon mu taxé bil kamal ci mat ga neena nit ñi dañuy ñaari xaaj amna ci ñu yalla baaxé bañ joggé aw ci yoon wa rek fa saasa ba ag ak jamm ñoña noppul nañu nim ko waxé won légui mu dess nak ñi nga xamné seen jël ben dundu ba lu bari seenu dundu dafa wéy ci ay neena ki caaxaan rek ku mel non nak neena la gën ci mom dal moy mu téla dabatal la ko rawon te dabatal ga moy fu mu tollu di tuub gu sel delu ci boromam bu ko defé rek day melne la ko rawon lepp dabu nako hakum japp len nasihati samak labire lakum ñel len fatarbahu kon da ngeen tonawu dunya ci aduna wa ukhra ak ci alakhirah ma qawmin and ak aw nit aflaho ño xamne taxé nañu neena yeen ndaw ñi kat labire na len
waxal naa leen lu baax ci yéen da ngeen ko xam te jàpp ko te jëfe ko bu ngeen ko defee da ngeen tonawu mooy bénéfice ci wax ji gën a leer mais su ngeen ko defee daal da ngeen jariñu ci àdduna ak alaxira da ngeen taxe ba tey ànd ak ñay taxe